5M TV Sénégal. mbokk yi siifuru 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Kawtef amatina Gaston Mbengue mi ñu ràññee lool ci Sénégal mu nekk koo xam ne nag promoteur la nekk ñu ràññee lool ci Sénégal moom mi nag ay audio moo génn ñu ciy dégg rek ay kàddu yu ñaaw moom ak benn xale bu jigéen mu ci wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la yoo xam ne ku ko dégg rek der sa gémmiñ mu nekk loo xam ne nag lu ñaaw la ay audio whatsapp yoo xam ne daal génn na moom ak benn xale bu jigéen daal ci cay wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la yoo xam ne daal ku ko dégg rek der sa gémmiñ moom yi nag di Gaston Mbengue instant bi nag wax fa dëgg yàlla jamono ji nag xaw ma lan lay wax ko ñoom parce que nag li mu wax ni nag dafa nekk wax yoo xam ne wax yu ñaaw la ay cagg nga ak yu kenn xamul daal kenn mënu caa egg ndax kàddu yoo xam ne kàddu yu ñaaw la yoo xam ne daal ku ko dégg rek wax fa dëgg yàlla di nga jaaxle lool parce que nag loo xam ne mosu koo njort ci moom instant bi nag boo digloo audio yi rek daf lay bett mu nekk loo xam ne lu ñaaw la jamono ji mooy def actualité ci Sénégal voilà kum mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf jànd avec 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp yi ak sa foog ak nama nga jaa ngeen jëf 5M TV Sénégal.